asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen ziar naa leen sama gars yi ba lépp jàmm yegsi naa de yegsi nañ de sama gars yi yeneen vibes yu bees waaw naaj bi dafa génn waaw printemps jot fi mu nekk nii Alphie Cuisine dafay génne feneen sama gars yi def ay bagages yu bees daal waaw ay bagages yu bees toujours ak fausse classe waaw sama gars yi lan ngeen di soxla pour mën a defar seen omelette à base de flocons d'avoine idéal pour ndogu idéal pour njogonal idéal pour reer omelette bu riche sama gars yi ay ba mi ngoog blanc de dinde mi ngi ni tege ci table bi dinaa soxla fromage dina ci saf-sap nen mooy base bi waaw nen mooy base bi sinon am naa fi persil am fi soble am poivron rouge poivron vert soo amee oignon vert baax na su ko defee dinaa am meew parce que flocon d'avoine bi comme dama ko war a tremper waaw bu leen ko fàtte mooy bu baax bi dama koy tremper ci meew bi su ma ko tremper ci meew bi le temps que may découper di xolleeg di daggat ak sama gars yi yéen a ma gën a xam ma ñëwaat ñu dugg ci waañ bi ma wan leen naka naay defaree sama omelette bu am flocon d'avoine. kon ay ci sama gars yi ñu dem ci omelette bi waaw kay nañu njëkk xooj flocon d'avoine bi waaw flocon d'avoine bi daal tibbal sa ñaari kuddu ba ñetti kuddu sax ak benn verre meew ñu xooj ko dañ koy tremper le temps que ñuy ñëw ci légumes yi ñuy daggat. Voilà, on va commencer par tremper le flocon d'avoine avec un verre de lait, donc 2 cuillères à soupe et un verre de lait, juste le temps de découper les légumes. Voilà, ñu daal di ñëw nag daggat poivron rouge bi daggat poivron vert daggat jambon bi nee naa la soo amee jambon de dinde wala nga am jambon de poulet fumé voilà wala sax poulet fumé mën nga changer def thon wala nga def saumon voilà pour mën a réaliser omelette bi nga xamante ni dafay am flocon d'avoine. waa léegi persil moo ci des ñu daggat sunu persil fromage baa ngi tegee tarkal ak nen bi waaw kay ñoom ñu ngi ciy ñëw ci kanam. Voilà, on n'oublie pas de mettre un peu de persil, ça va apporter un peu de goût et de la couleur. Voilà, ça se marie très bien avec les omelettes. Voilà, les œufs, j'en ai pris 6. On va casser les œufs, mélanger le tout, assaisonner avec un peu de paprika, d'ail, un peu de poudre d'ail et du sel. Voilà, avant de venir y mettre les ingrédients qu'on avait découpés préalablement. Voilà léegi nag nen bi la ñuy bati waaw koy dóor ci tuuti paprika ak tuuti ay poudre d'ail ak xorom ñu wàññi xorom bi parce que jambon bi dafa saf xorom ba pare waaw yooyu itam dafay am solo ñu wax ko flocon d'avoine baa ngi noonu di ci dugg first class laa la waxal lii élément bu bees la non seulement da ngay am omelette bu riche omelette bu saf flocon waaw omelette bu bëri maanaa sax waaw kay léegi la ñu daggatoon la ñuy jël ñëw dóor ko ci biir waaw comme ni ñuy defee sunu omelette bu simple rek maa la wax lii waaye cas bi nag mooy flocon d'avoine bi dama bëgg ngeen essayer ko surtout pour les enfants voilà c'est idéal pour les enfants xam nga flocon d'avoine man moom mu ngi ci am ay recettes sucrées ak ay recettes salées waaw léegi nag bu ngeen wutee pot bu baax bi nga xamante ni moom la first class di defar waaw dóor ko nag defar sa reprendre sa omelette bi nga xamante ni boo ko ñamul doo xam lu muy saf léegi ci poêle bi dañuy def tuuti huile d'olive def benn dogu beurre pour le goût voilà omelette bi dañ koy lakk en 3 parties comme kuy defar crêpe voilà du ñu sotteendoo yëpp dañ koy def 3 fois pour mu gën a goûter nga xam ne fromage bi daf ciy saf tarkalla waaw kay maintenant pour la cuisson de l'omelette on va le faire en 3 fois voilà on va pas cuire le tout juste qu'on va faire comme si on cuisait des crêpes voilà en 3 parties on va faire des poches il faut juste écarter pour que ça s'absorbe bien et que la surface elle est bien sèche pour qu'on puisse la retourner sans la faire tomber voilà léegi nag mi ngoog gis benn première phase bi ñor na da ngay wut plate tëj ko daal di koy tourner waaw kay étape bi c'est très important pour nga mën a am loo xamante ni du tas daal waaw kay su fekkee nag wóolu nga sa bopp jëlal poêle bi nga tëbal ko comme crêpe mu tourner voilà une fois qu'on a retourné l'omelette on va laisser cuire l'autre côté et puis on va mettre du fromage gruyère voilà j'ai pris de l'emmental râpé vous pouvez prendre un peu de gruyère ou bien de la mozzarella voilà ça se marie très bien léegi nag suñu defee sunu fromage daal di koy yëngal nag bàyyi ko fa tuuti après ñu def ko sunu plat de dressage waaw nañ ko yàq bi mooy première omelette bi waaw ana numéro 2 bi waaw koy nañ ko yàq ba pare nañ ko étape par étape waaw léegi numéro 2 bi moo des suñu defaree numéro 2 bi bàyyi mu ñor comme niñ defar premier bi bàyyi mu ñor et puis ñu ñëw ci deuxième bi defar ko
bu ñoree ñu ñëwaat ci troisième bi ainsi de suite ba nga xamante ni sunu omelette au flocon d'avoine pare na voilà léegi nag comme li ma doon wax léegi dama ko tegle waaw dañ koy tegle première bi deuxième bi ak troisième bi muñ koy daggatee dafay xaw a mel ni pizza waaw kay moom mooy idéal bi loolu moo tax ñu ko tuddee sunu omelette au flocon d'avoine li muy saf nag boo ko reprendre doo ko xam waaw omelette bu am flocon d'avoine li foog nga essayer ko pour mën a xam lu muy saf waa kay su paree nag ñu daal di jël sunu quelques rondelles de tomate daal di ko ciy teg pour ñëw andi côté bu neex bi waaw koy daal di dagg nag li ma la wax léegi soo koy dagg dafay mel ni pizza waaw xam nga lii ça donne l'eau à la bouche voilà une fois qu'on a cuit l'omelette on les a superposées en 3 parties on les a cuits voilà maintenant on va découper comme une part de pizza ensuite on va passer à la dégustation waa kañ fausseur yaa ngi noonu mango laa am ak goyave mango goyave may xool ba laa ciy jël goyave bi laay jël parce que ça se marie très bien ak sama omelette bi léegi nag jëlal sa ndox bu sedd 1 litre 50 waaw 1 litre 50 ndox bu sedd ngay jël def sa benn sachet boisson instantanée fausseur glace daal di yëngal waaw kañ bu xawee tàng nga jël sa ay glaçons tëmbal ko ci biir gëneel rek nga ciy am waa ana yëngalal c'est instantané dafay seey waaw bu seeyee nag nga daal di jël sa kaas daal di jàll ci dégustation. waaw kay yéen a ko gisandoo sama gars yi recette bu yomb recette bu gaaw boo xamante ni tey dañuy def ñamatos waaye nag bala ñuy jàll ci dégustation bi damay nuyu sama gars yi de ana fans club team croustillant bi nga xamante ni Kardash nee naa la mooy présidente fans club bi bu Kardash paree Sara Gaye sama waa ji la meilleure laa ko tuddee mooy ñëw ak Anta Mbuub mais nag sama gars yi bu leen xeex bu leen xuloo sama liste laay am di leen ko dédicacé di leen ko anniversaire ni ngeen ko bëggee rek noonu lañ koy defee sama gars yi kon nag tey omelette au flocon d'avoine bu fausseur glace moom la ñu réaliser ñu dégusté ndoo ko rek sama gars yi bu ko defee ñamatoo si ñu safandoo ko waaw kay nañu xool lu muy saf yéen yooyu daf ciy am importance waaw kay yéen a ngi gis noonu omelette ba ay tarkal la saf na jambon saf na fromage waaw kay ñu xool lu muy saf neex na de waaw omelette bu sain waaye omelette bu saf flocon waaye ëpp na waaye du jéegul bu ko defee boo lekkee sa omelette flocon d'avoine fausseur glace ba pare daal di nag jégalee ko ak saveur goyave tey boisson instantanée saveur goyave saf na yëf yi saf na goyave lii nag moo neex ci am chaîne cuisine da ngay togg di déguster sama gars yi jaajëfal naa leen ñu joxante rendez-vous rek prochaine recette léegi nii rek lay demee sama gars yi introduction développement ak conclusion waaw kay